kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokk yi nga xam ne nii yéenay bàyyi xel cabinet médical Xelcom xéewal ci biiram ak bitim réew ñoom leen na nuyu baax di leen siyaara di leen jaajëfal baax ci bàyyi xel gi waxtu ne saa su ne mbokk yi incha allah bi tey dañoo nam ma ànd ak yéen ci garab bu ñuy wax kàdd lenn ci ay njariñam te doomu aadama war koo jëriñoo waaye ba ñu wax kàdd lan mooy kàdd gan garab mooy kàdd fan la ëpp lu mi sax kàdd yaakaar naa ñu ko xam bëri na garab na ñëpp mënuñoo maasee xam ko xale ku xel il faut ñi xam ko ñi ñàkk ko xam ñi ko xamul te bëggoo su ko defee ñoom ñooy dem ci ña koy jaay ñu laajte ko wala ñu dem ci àll bi wuti ko ñu wax leen garab bu mel xam naa lu ñàkk sax danañ mos a dem ci àll bi incha allah bi wala leen garab gi nga xam ne nii moom la ñuy wax kàdd nag ak séngi bokkuñ mbokk yi garabu kàdd garab la goo xam ne ni ñaari li muy xob yi li muy dem ba wow bëriwul donte nag nekkul garab goo xam ne foo ko fekk rek day saqalool waaye nekkul garab goo xam ne foo ko fekk itam day ñàkk xob kon garab googu mbirag ca garabu kàdd itam garabu dégg la garab la guy am dégg bokk na ci ay njariñam góom yu yees maanaam ki nga xam ne dafa am ay góom yu yees lu mel ni ki nga xam ne sax dafa dem ba wax li ñuy wax waga xam nga waga sunu bokk saalum ñuy wax waga mooy ki nga xam ne nii dafa am ndoxam siti booba dem bay génn ci yaram bi di def ay picc di tooy rek wala mu am ay gaaño benn mu daanu def ay blessement wala lu ni mel kooku garab gi ñuy wax kàdd day baax na ci moom su boobaa day baaxal xas mi di leen ko raxasee su baxasee xas mi di ko raxasee góom bi alhamdulilah baax na te day rey yàqkat yi nga xam ne ni ñoo ne ci biir maanaam da koy teel a rey nga xam ne góom bi du am sensu mën a yàgg du am sensu mën a xóot ci biir rawatina day am ay micro yoo xam ne ni day rey li nga xam ne mooy yaram bi kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye moom kàdd moomu su fekkee ki nga xam ne nii day saqat wala yaramam di faral di tàng sungufu xas mi day baax na ci lool sungufu xas mi mooy itam macha allah lu ci baax la su fekkee ki nga xam ne nii jàngoro yi ju nekk ci biir la yor maanaam jàngoro yoo xam ne xeeti biir bu métti wala xeeti gémmiñ goo xam ne day faral di xeeñ li ci mel ni gémmiñ goo xeeñ nag buñ ko waxee am na ci ñoo xam ne nii hémorroïde lay doon am na ñoo xam ne lekk gu yàggale doon waaye yu ni mel ñu jàpp ne li koy sabab daal bëri na waaye su nga fa xas mi alhamdulilah mooy itam baax na ci lool incha allah rabbi même jël xob bi sax xob bi nii rek di ko yëy moom itam alhamdulilah baax na ci lool rawatina ndox mi nga xam ne nii mooy dugg ci biiru nit ki lu ci mel ni jàngoro xëtër lépp loo xam ne nii day laal xëtër ba moom itam ba léegi li nga xam ne mooy kàdd baax na ci lool ndax jàngoro xëtër moom ren yi ngay baxal di si naan kaas bu mag suba bëccëg ngoon maanaam 3 fois par jour incha allah rabbi lu mel ni coono maanaam li ñuy wax fatiguement général kàdd mii amoo ci morom kàdd mii lu ci baax torop la torop lu ci efficace la ci wàllum fatiguement général xoojal xas mi dinaa rek kaas bu mag suba ak bëccëg ak ngoon incha allah rabbi lu mel ni biir bu métti sax moo itam xoojal ren yi rek di naan ren yi lenn lu ci ne nag ak ëppal baaxu ci waaye ñu fàttali ne la kàdd dëgg la am kon moom soo koy wuti lan ngay wax naam ñas gu am dëgg naam ñas waaye garab gu amul dëgg naam lëy garab yi itam li may faral di wax ci waxtaan yi passé mbokk yi maa ngi leen di ñaan ngeen aimé te abonné te li nga xam ne nii da leen a lënt ci li ñuy waxtaanee ngeen bind ko ci suuf commentaire yi incha allah ba ñëwee danañ ci def ay leeral waaye di ñaan ngeen gën ñoo ñaanal bu baax yàlla saa baram subhaanahu wa taala may ñu ak wér ak man ak fekkee ak tal ndax incha allah rabbi bëgg nañ kem nañuy defee yóbbul yi nii ngeen toog fi ngeen toog seen bureau yi wala seen kër yi wala seen saal yi di ko suivre incha allah bëgg nañ kem noonu di toog di jàkkaarloo yéen ngeen mën di woote en direct incha allah rabbi di laaj lu jëm ci wàllum garab yi wala ngeen di seetlu wala ngeen di firi lu gént incha allah rabbi loolu moom bu soobee suñu borom ñaan la rek ñu ngi ciy ànd ak sunu
techniciens yi waaye itam di ñaan ñi nga xam ne nii itam mën nañoo jàppale ñu gën a dolli jumtukaay bu baax lu jëm ci wàllum ordinateur lu jëm ci wàllum caméra ak la caaju bépp bagage boo xam ne rek télévision dana ko soxla incha allah bi ñoo lañ ci talal loxo ci 77 861 53 25 77 861 53 25 incha allah bi loolu lépp bu yembee danañu gën a dimbale ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a def di ci ànd ak yéen bu soobee yàlla sunu borom subhanahu wa taala ki nga xam ne ni ndoxam mandi yu dafa néew même kàdd gi baax na ci ki nga xam ne ni ndoxam mandi yu dafa néew mooy itam xasum kàdd mi wala garab gi ñuy wax kàdd mooy itam lu ci baax la lu ci am solo la sunguf si dañ koy def waaye sunguf si bëgguma joxe lu wérul ndax dañ ko war a liggéeyaat segg ko lay doon waaye lu ci mënta am xas mi baax na ci ren bi baax na ci loolu la lu ñu composé lay doon ndax ni ma ko jotee la mais su ma ko jotee woon ne itam dama koy indi kem ni ma jotee lii loolu ñu bàyyi ko xel baax man amuma lu may joxe di làq li bàyyi la ci des mel leen lu ci ne rek incha allah bi dina ci gën a yaatal kon garab yi mu ngi noonu danañ ci ñëw gën ko yaatal bu baax ba kenn ku ci ne mën cee jariñu kàdd nga noonu waaye itam wén waaye itam nam neex ak yeneen ak yeneen waaye secret itam dañ ci ñëw incha allah bi di ci waxtaan yéen danañ waxtaan yéen ci wàllum tawat yi ni mu manifesté ak la ci aju incha allah bi kon jërë ngeen jëf tey fii ñu taxawlu alxames ñaar fukki fan ak ñett ci mois de mars waaye mbokk yi ñaar fukki fan ak ñaar wala waaw ñaar fukki fan ak ñaar ci li nga xam ne mooy ramadan jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen ñu bëgg ku leen seetal à distance wala ngeen soxla ci garab yi ndox siti wala hémorroïde ballonnement serré yaram buy xasan yaram buy tàng huile de massage huile de baobab huile fenugrec ak yeneen ak yeneen incha allah bi cuuraay yi nga xam ne ni dafa baax ci saytaane lool ay diw bopp yëpp incha allah bi disponible na ci commune Xelcom Xewël bu ngeen jaar ci 77 861 53 25 wala ngeen mën a jot sama secrétaire ci 75 440 93 70 ba beneen yoon ci beneen yóbbul wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey